Salam alaikum, suñu mbokk yi di ñi sétane. Diaspora 24 antenne Espagne. Bi xamni may chef d'antenne bi. Fas yéene rek ñëw wax leen suñu programmation. Ndax nit ki tam so bëggé wax ci mom nga nekk dëkk bu melni Sénégal bëgg di wax ci immigré yi day doy wa. Il faut nga ñëw sur place. Fekk leen fi ñu nekk. Mëna s'affronter ak ñom. Mëna waxtaan ak ñoom mëna xol aussi li xamni moy seen jaxlé li xamni tay mo leen metti nga mën ci mëna wax ak ñoom muy fepp mu ti nek rek nga xamni am ngeen télé bu xamni 24 heures sur 24 duñu wax ludul ci walu immigration ñu and nek ben équipe bu xamni c'est une équipe extraordinaire ay jeunes ay nit ñu am expérience ci walu immigration fasiyene di len ay xéetu émission ndax amna benn bu xamni yina koy sûr moy réalité en face moy première émission bu ñu lancer mais dina am yeneen xéetu émission bu melni lutax benen émission bu melni opinion lu melni micro trottoir lu melni à la rencontre de yoyep ay xéetu émission la ñi and ci équipe bu am solo di len gërëm au passage ku melni Sedina Omar Diaw ñu melni Maguette yeen nga koy gis ci réalité en face ku melni Dina Diaw yeen nga koy gis aussi ci toujours réalité en face di ngeen gis inshallah rabbi ci anam yu gaaw di ngeen gis Mariama Mbake nek la Sores Amadou Bambakan nek Madrid Fatou Bintou nek Barcelone Oumou nek Barcelone Yankouba Dieng nek Lérida di ngeen gis tam suñu consultant sur des thèmes très graves, yo xamné da ci wara intervenir di Ibrahima Ndiaye à Madrid. Faté wuñu tam ndax comme la télévision c'est une organisation, il faut s'organiser. Ñi ñi nekkal ci gox yi amna ñu ñu nekkal tay ay relais yo xamné ñu nga Almeria, ñu nga Barcelone, ñu nga Valencia, ñu nga Bilbao, ñu ngi fépp ci biir Espagne ay nit ñu xam ne tey nitu télé bi lañu, je peux dire comme ça entre guillemets, ñu xam ne tey dañoo jóg rek ngir jàppale télé bi. Xam ne lépp lu xew ci gox yooyu dinañu woo ci temps record. Ñu seet nu ñuy def ci temps record pour mu fa dem pour mën a jël événement yooyu. Mais daayira yi seen i waxtaan wala sax ñi am kilifa diine ko war a ñëw seet si leen. Ñoom tam ñu leen di talal suñu loxo mën nañu woo ci numéro bii. Bépp association sénégalaise muy fiesta yi am ci dëkk yi lépp luy valoriser luy yëkkati der bu ñuul rawatina deru sénégalais lépp luy delloo si xelu immigré bi lépp ñu nga ci biir même ay nit personnel yu xam ne tey am na lu ñu mën a indi ci wàllu télévision bi ñu leen di talal suñu loxo fàtte wuñu tam annonceurs yi annonceurs yi mooy ci wàllu publicité ñi xam ne tey dañoo yore même ay salon de coiffure ñi xam ne tey dañoo yore ay magasin ñi xam ne tey dañoo yore ay locatorio tey pour ñu gën a xam seen locatorio yooyu ñi xam ne tey aussi ay société yu mag lañu nekk ci wàllu assurance jëmale ko ci immigré yi ñi xam ne tey assurance vie par exemple ñi xam ne tey dañoo nekk ci kuréel yooyu di yónnee xaalis ñooñu ñëpp tey ñu leen di talal suñu loxo fas yéene ànd ak ñoom ci lu am solo lii mooy objectif bi xam ne am nañ ko mooy réussir cette mission qu' on nous a confié ànd ceeg ñëpp nag ñu ngi woo tam autorité yi le consul di woo l' ambassadeur ñu ngi leen di tendre suñu main aussi parce que aussi dañoo nekk ci mission boo xam ne mission bu am solo la donc ñu ngi leen di tendre monsieur Ba le consul
fatéwuñu ambassadeur bi fatéwuñu kenn ñu ngi wo ñëpp ngir ñu mëna japp ci télé bi ndax télé bi sen télé la ndax li la ñom xaar télé bu xamni su bak ngon mi ngi ci mbirum immigré lolu bulet mi ngi soga am di ñaanal rek aussi le responsable de la télévision di ñaanal aussi équipe bobu nek Italie toute l'équipe ñom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di leen wax vraiment jarama kon nak fu mu tolni tambali nañu programme yi inshallah rabbi ay fan yu neew di ngeen gis ay programme yo xamna na sédé sen xol lol même sax ñu ngi xalaat def ben émission même su nekké 15 minutes ay lé pour sen doomi judo fi té xawa dégg wolof ñu leen di créer ben émission de xalé parce que man mi di wax ak yeen jota yo xalé yi liggé na ci fukki at moy émission bi amone au niveau de la télévision du Sénégal jota yo xalé yi liggé na ci fukki at di encadrer xalé yi donc tay suma ñëwé fi tam waruma faté xalé yi kon dinañ indi ay compte sénégalais nuko mam yi don defone parce que tay dañuy wax tam lu bant yagg ci dex du yagg du nek jassit muk ndax tam ku fi am dom ya nga ñaan ëlëk le retour kon ñi mëna yar suñu doomi ci anam ji xamni ñun mom lañu xam mom lañu xam kon ma ngi gëreum ñep di sante l'équipe de Diaspora 24 Espagne ma ngi leen di gëreum di leen wax ti courage que le travail ne fait que commencer les gars on va foncer et on va réussir c'est sûr inshallah je vous remercie.